Salam alaykoum rahmatullah taala wa barakatuh ya koy mexe simna nuno fop on fi adone nuno refu association ñom ñal garna certifié no ina mbam lok a fog na structures en tant que président départemental chargé de gérer la lutte Noël Mamadou Mendi ref professeur d'éducation physique à la retraite ke buma lay ten koy telefu d'abord concernant monsieur le maire fi andonaye te defu le parrain de la manifestation paraga kaga garna conséquence ke ané ten ñom oyinga a ciokta def ka ané aduma trop nga ñew in et pour le cas de ngor exemple ciokta te refuyé o te nga kané o dufa ngane bo kané sax bo jikin war ñu jëfëndiko to xader tu dois te poser des questions mi ngor quand être au delà de ngor te refu fap ngor te fa fap ci du xarit ay yona ngor on deb sugande den bogu classe ambi le lycée il est de 71 c'est un magistrat il est à Genève atigati ñom na garma mek ambam bo président wu évita xam pour la première fois yi garma len mof na table tirage kan assimilé directement au niveau de la tribune yi fatma maga il mof à côté de ngor ta andam yi fro mak boubakar lené yi té j'ai fait le lycée avec ton frère boubakar grand ki ka duma dé ñom ni ay yenga lené kek den ñoo wax ken tok vraiment garanga sax le lande pour jang ni sax kan diga problème yak o rek amina ñu xora ñom o yek nana yak ay garanga bo heure fek nu wa bu bin paré kan contenten nda mi anda ki jaxlanda xama ref anga ye ngor nanene te nanene nek xana jaxlanda parce bi kan anda fapum j'ai connu fapum 20 ans avant anda ngor ngor fagun fak ye mbi adra pour chef d'état yonum fa la délégation de Fatick ngardi ti ngor tala mi ci nga am rok na ndokes agar a ciokhay appui ndio ka parler ene me ngor xey xaraf te fapiso ci tak ga xama aladi ndjay xoy xam nda fapis fara ndjay xoy tege maga taxam ya am ñama ana fap ngor to anam te nan na ya ngor anana nga nek mi betiram to ki tay ñowa aussi pour ñom ñala jek kan fokk te anday fokk amna groupe fi mi kan mof bota pam an fi analyse ande bes xana jek xal lu ngar to nu ngara nga we yontuma asubam na njom nyal ya xan trahira del parce mi kan lay njom nyala ino xanga ino xanu parce ina na mbaka njomo yeng wusa na ndig rek departement fuñ na fa nga njomo yeng to mi jandu mo laya to vraiment feliram ya ko ya sabro ga dam tanun to layam aussi e o ga anga tigé ajik problème we na mbaka we na yeng nan nda nu sa akhiru nga vraiment xana soti in bu koy pour nous des conséquences ke ajik tik jamono fa andonaye sa te fure fora o huga ada baga tabakh wala clôture ngor ken diki den jigu barke a tabakha bâtiment me jiguna mi fo mbiegu football ya koy conséquence ke nan jigan jom atay ba yakana bo fa xoxof parce o bef a graga jenke de ke résultat fa ba mais we def na ar cor arbitrage fop en signant def mo fa nga bu 3h du matin bu bugo te ma fi ka préparation ya le niveau des élèves xana bessé ya koy vraiment nu ngara ga bo ke ka jek ya sa programme tout adami xana soti mais j'en suis sûr et certain que paris fenu mbia xanu atteindre a comme tu xal lay numa lene kambu ko numu faga bo 7h30 bo final fi waro le siffler rek nu woyam nu ci xam parole mo dit ando ken lay ka et ke buma ko te refuyer le comité local de mbam grand refu superviseur fe le président des armes faga me xeme labu mu sa dakino x ndiom nek refe ndiom na ala ndiom cha xana ref ndiom na an nay lampa wut kan arbitrage fikati waru leer nous sa dakino bo kena jangtel men abissel au niveau national international arif amna c'est à l'abri de tout reproche nda vraiment mof des erreurs techniques fiel non c'est décevant gaga je pense qu'il paraît nga kan fi une réunion fa nous spécialement pour que nous un choix judicieux we ané de wara abité ñom ñal délégation père assane merci nang assane ndjay on de fapi sarif il va fapi ndimé ay ndjay amakit maga fapi sarif papa ngi lo ak win leena ndax ñom foyo ken tax na suma mi xana fi la yi fuga mi kaga warim la nu nu waxam la wutin gis ma fop itamo jega na nu yakar ndax xana fa somo fu nan goor wayo jega ka nu leen xato parce que ñom itamo champion ke so ma garanga ba batay ke aussi da am baram bok den
parce que mu ñëmo fi la fël ko yo classé ne na na gi ma nang lo xida faut pas fakoré na do yalla maraki saxé bon ñu la nga xanu bak ñal to kalo yo ne fa nun o gi gi mo yo ne fa nun aussi mbir som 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 ne ko lu lañ ya ko mo batal ñu kagay ñu mu xëc na yi fa pa bo aussi ne ñu bi ayo na ñu ñu préké som aussi ancien batal ko mbé ñu baax dina yi fa itam mo to akimo ñuma fe la lol ndakima ka ndaxun yami mbaga na ñum ne xup ñum ne kaga afafa nga itam mo ire da rek besfa tamos amosale koy kele umu ñu xato rek mi kanago le ñum na jutal kar fudit ndak na fa nga ñum na andim funuma afak nit kel ke don ka rat ndir fié président commission d'organisation wé leano la so la of nda koy ondi tig association guenna nga kayito donc le programme fo les besoins te lay ga budget nekata lo maga fata nga tale lu way am ti atane ba salat ndiki mag na ñam na bam kay jafene kada dum ga dum bok no gennu indefe awlofu de e no apure le jutay lo ñam gen jige men ya ko isumin sa ki ñamin bon nama fit kel faxorum we def na men pak na jom aladji lan xato afak na jom marwe na ambassis no generation mom jom man kay bon fak jom magendo jom ñal waré jafagne fopa ndama nga tayu dina taka ko aussi pour gënëri mayit defare akartu nun jiga auto da ki limona dawa ngeneno ndaw ni ne den yam déplacement et nitika ki nza waré wa ko xewi ka ko téléphone taka ko gan ulé ne kek djegum til na nga mo awaga nga afi awaga nge aussi alonge muñenam ndax yaakar aussi amé damit to yaakar nga ne gi ndum na fakit kel to ndamé ten on sotiké ka taw la nun mé kana don kel ndum na mi ga doxun parce que foga mé bala mbou de djégé tam mo xal ci lé kek na ma afrikel bok yi ndax nu la nga ay ndum ñal diko donc mise faire faté 1 700 000 lo tarifé naga 300 700 itinako ñal diko 300 700 i mi koy jangouma fa waxum 1 million refka no bina la umde anim koy kete la umme ye kanu jekene las nun kene jekene ah yam lay nun me mise na ndom na 1 million refka parce que 1 million aussi wa ko taw ki ne no ndaka ma fa di lambam to ndom ñal lu layu abato wa gi ba taw ñeel xala dum koy fuba ndama nga tan tayub fuba ndama nga tan hayub kan tan gan na xoxes la dum nu xato don ten tribune na kaka jegum koy jankim fop wa gi m fop itamo kay jekene jegum matin tamu ju mos som bugguma sam bugguma gaynaka yi ndakan organisation nako refé la ses mi dal natafut funat na nit nit kelo kaga djegum yi wana mam hana gembo o hana gembo comme gam bugu ñexel som bañum ni fa tasna kaga mom hat ko mbaje ni dik revanche yi oh mam jeman ah andim de baba ne rek bugeten koy mi dal kaga dal djegum kaga djegum mais pare que nous sur invitation que djegna fa soutien ke ndigi henan ken nu la sin bawu la sin o mu garna ba nu refanin o mu garna itamo nu ba torit yi tam foga men hajgal na khato ngoyo fop itamo absolument yi min la ses nu mekan nu be men xan hoya den ku mu grabi nabi dina nu yam horan ke mu gina soutien ko ji dan nu fi num de alu de ngan ala fa lu na diw information ne ko jeguma wa ga dum to wax ala seso parce que la ngay ndombe so kasso ga ndombe kan politique to degré politique nda akata ke juta nga ke wax ma jang ten xan jang ten batin tabiz na nun nda fa ta dal ndom na motna lu gëna na fop nu nom tun na jam adim ko ndax pote jige wala pote jige na xesma lamtanum andim
yasam ni ngeet na jam yasam no metin na jam yasam kay mbug na tinu parka boga fenen parce que l'objectif encore une fois c'est pas la réussite de l'événement fay deda aussi kitana ci jiga nam ñom ñala sen objectif yo ñom ne fela nga lola day men aussi l'objectif n'est pas atteint to kin okine rewondi ñom ñala lay ñom ñala jiga nga koy tom gëna dembayin yok na yok ba men aussi am ba ba ko berna den ande fa tom ñala aj kaga jiga nga koy c'est du gâchis to okine fi a beaucoup d'efforts fa xawam koy pour jé ko sen la kas ñom na fela sama day maga pika mayalul et cetera et cetera to ndjuma do nga tokum fakan ñalna ci di gashi c'est de l'échec to jafé ni ñaja waxé nil cionu nuno numbas fop nun mbass basil ne mbass tioxlaké so ñajal ya koy ke imbass ka man aussi demba fa président nuno ya xamine mbax mbax na cium nun ndiek programme nun mene nun alay an mbéréoti gaga aussi amota ngay rendo bara da fi ya 2 ans bok tagu ga el afi ngay rek ke nu bak na mek xana jigu njirign ndax objectif ne mom vraiment ndom ñaalu refe la kas refe ndom beluna refe ndom bedaguna ndom ñaal na yow dal tele la ta timis ajiga nga l'objectif atteint ndom la ka do no nga ten wala afaka nga avant tu fakke ñaal aussi bon tialeke ma day xato yobge parce que promoteur me men ablala amakum ha promoteur rendez-vous promoteur bu nga ñom ñal xana fi ya aussi ni ñom ñal ke mbacte lu dakaru ndax wina mbudit ka na parce que amba nangu pa parent que bisit ka bon ñom ñal ne awa bisit ka fop bo kay sa dana ten no xano yeen nit ñen ki wayin awa ga ñak ndax fop mbudit nga mak nu gana 1000 francs mak yu ne watere to am bu gam mbudit ya ga fay cake ka waxe na o damito mi de dama malasses to mayfa nun aussi bo ya roga motana fop yasam imadin yasam indaw na habi yahe yasam barke fe batu fo ndofone nu mbina nek mak waone o kino kin mana xatu nde sa te fasate we ka al an xasa mana jigate bu nu mag mbof mbuga waxtan mi de da jegum te na papa medam do ha doy ta ismaila yi yam ism nu fa ismaila ne nga rogu yi ken taw bo tige afela lol en tout cas xedam na defel na no xel nake xedam mo ga motandin ko ga jegana wagan ka bo ino sere maye mo ko sere ka bo una maye nga rey ngon nga rey ngono imbagan imbagano ya ko ila ga imbagan rek xando ga ayon ten fa ino fop del lo injem yi xana maf inda kay ndik na lo gele o sere te ha jego ke ndimle yo en koy ndimle ho nun to nu commencé an association mam jaman itamo c'est la même chose c'est le objectif fo nu baga mbartan bo tam jo ya jere ko ndax ke gan ke dayna ambam assure nga bo département fe assure bo no région fe parce que nak foga me wat nga région Fatick fa xom ko ak ne xatin ha jowal de jowal da fatika fugu ha da kay département legi da jom ne kay région Fatiko begat na jowal ha jow après ya ga bok awa ga fo kat bo fo paref leng bo de no aussi meden dayna nu det nam nu bagu o continent tigaga memorial na ga dayna ka jig na yifuna nanum su chefe a ses gloire aussi nanum ken c'est des chantiers okin koy ne rimel xaye ama xaye djigon ci xaye wa goxe nu nagam bu ga waxtan li xaye lakas fu lakas xana djega bu naga lay president audit ka aussi on a bisa president na bisa projet wo ba bis bu gub gof bon kene wa rewo xana ta par bu ageno nga on a la fonte dans les 4 wine angi man am bugan am baxtan tan boke ka wad na djigo dia wat na naga dama an metedam ka da buga muga ministre du sport so mene kan fa ka ndom nek som so la fa na ministre du sport wa ref ndom nek som a mon avis leum de parce que ino aussi ne nu minan ndom ne ne ngeu xam xam ina sangale de ya koy to cadre mbey no département ne cadre mbey no région ne cadre kaga na mba gum bon ndom ne aussi adigu njirign ban nu ref te nu leng mbartan ne fop la min de fop mi adiga ma dayu ma rek adiga ngub dakhma nu xalal fayo nu xam fayo nu yenu fayo
bon tigno séré yo ba li nga xéfel waxtane fofu ngoyo fop lew den bugué bugué fé wina nga ranga xana waxtane lokas pour lokas njabit maka bu ko mo wigit fa lay fé xé dana nun numiñ men numtu na japp nu bass na